jërëjëf mbokk internet yi tey ki ma seet si xam ngeen ko waaye man li ma jaaxal lu ma mës a wax ci làmb teg naa ci sa bët ca Modou Lo Balla Gaye bu njëkk ba tey lu ma wax ci làmb dëgg la ma daal Balla Gaye de Boy Niang. waaw jibi man xaw ma làmb bu ma dugal ci ay problème. gën de amateur nga waa léegi Boy Niang Balla Gaye ko si. waaw Boy Niang maa ngi koy nuyu di ko ziar Balla Gaye maa ngi koy nuyu di ko ziar ndax Balla dama koy wax saa su ne dafa am lu mu def benn jour Balla mu neex ma lool sama benn doom dafa bokkoon ci fans club Balla Gaye xar yàlla mu woo ko téléphone ni ko doomu la ma laa kër la ma laa dëkk mun ko coupeel ma woo la woowaat ko ci saasi waxtaan ak moom laajte ma xam nga nit ku oyof nit koo xam ne ndeysaan jëlul dara teg ci kaw mooy doxee noonu ba mu defee loolu nag ba suñ jol nag mosuma gisee ak moom nag Balla mosuñu gisee bët ak bët si laa ko jàpp ñëpp sax Gris Bordeaux même chose dama ko daan woo téléphone boobu maa ngi ci benn agence immobilier dama ko daan woo téléphone daf may jël ñu waxtaan donc mbër yi nit ñi ñoo leen di juger rek mais ay borom xol yu rafet lañu ay nit yu simple lañu ay nit yu dal lañu Balla Boy Niang combat la bu rëy combat la bu doy waar combat la boo xam ne si côté Balla danger la bu rëy waxewuma sax ni Boy Niang daan na Sa Thiès déedéet mais dama waxee ne Boy Niang bu daanee Balla Gaye fu Balla Gaye jëm lan mooy xew mais Boy Niang dafa am lu mu nangu te waru ko woon nangu mooy Balla da koo yen combat bi mu jël ko yenu ko Boy Niang dafa yenu combat bi jàpp ni waroon na ko yenu te waru ko woon yenu actuellement mooy favori te waru woon nangu nekk ci position favori d'accord na Boy Niang mooy favori ñëpp moom lañ jox favori mais waru ko woon nangu tax parce que ki muy dajeel Boy Niang dafa jël ñaari mbër yu mag ci kaw la mu waxoon ca signature wanewu ko ca làmb ja te ñooñu ëpp ñu doole Balla Gaye dàqu ñu bëree Balla Gaye loolu d'accord na Balla offensif la défensif la Balla bu offensé day bëre bu défendre day bëre Balla ci biir bële ma ngay xalaat loo dugal dina ko génne waaye man question bi may poser mooy Boy Niang est-ce que yor na doole ju doy ak xam-xam ju doy ju mu bërelee Balla Gaye ci biir bële ba daan ko. loolu mooy question xëy na nag boo ko waxee supporters yi mën a dal sa kaw wax parce que supporters yi des fois du ñu gis ni ne ci biir. ñuy far rek doo wax nit ki te loolu c'est très important. Balla muy mbër moo xam ne bu jàppee day bëri bu téyee day bëri te bari na doole ñu bari nag dañu yaakaaroon ne Balla amatul doole. dafa feebar mag la ndigg li day metti waaye làmbam ji mujj bii ni mu daanee Gris Bordeaux ku ko de coup bu toll noonu taxaw reculer mooy ndeysaan li mbër yu mag yi daan wax boo demee ba xamatoo nooy def da ngay reculer Balla day reculer te dama gis image yu seen face à face bu mujj bi Balla nu mu dalee ci combat bii musu ko dalee ci combat. loolu mooy li jaaxal ñëpp mooy gis nañ ko ci attitude boo xam ne kenn musu ko ci. attitude bi man daf ma jaaxal Balla dal na Balla waxam bariwul Balla li muy wax da koy teg ci yoon Boy Niang li muy wax mi ngi koy teg ci yoon mais Boy Niang na def ndànk. waaye ne woon na ko 1 minute laa la may. ku ko wax loolu Boy Niang waaw. waaye 1 minute boobu mën naa mu def ko mais na def ndànk ci combat bi buñ ko daanee nag du ko wàññi dara. il est jeune am na carrière mais na def ndànk man li ma gis ni Boy Niang moom la am ci làmb ji mooy erreur Balla Gaye def ko mu profité ci erreur te Boy Niang dafa mën loolu. waaw dafa mën loolu. Boy Niang dafa mën nga def erreur. ci biir dafa mën a tas yaakaaru ndaanaan. merci ci biir làmb ji. erreur boobu bu ko jàppee bu ko exploité ci suuf nga jëm ma xalaat ne Balla du ko may erreur boobu Balla mi ma gis làmb la nag waxuma Boy Niang mënu koo daan mën na ko daan ndax Boy Niang daanaan la te am na fit
te am na lu ko yàlla may ci bëre waaye staffam nañ ni ko na daal respecté ki muy bëri. na respecté ki muy bëreel xam ni bëreewul ak Lamarana xam ni bëreewul ak Jibi Ngom xam ni bëreewul ak mbër bu nul mbër boo xam ni ci biir action lay defee action lay bëreel mbër boo xam ne bu jàppee bala muy bàyyi daan nañ ko wala mu daan day bëreel de d'accord naa. te ku mën a xeex la Balla ku mën a xeex la Balla ku ñeme encaisser coup la Balla day encaisser coup sax pour daan la d'accord naa dal na ko diggante ak Modou Lo. saa yu bëri Modou Lo dina encaisser coup Modou Lo pour daan Modou Lo Modou Lo ko dàq bëri kenn. mooy xool ni ko Balla di bëri waaye neex a faral dimanche. voilà donc kon li may wax ci combat bi rek mooy Boy Niang na dal bu bëggee am dara ci combat bi na dal. li wax supporteru ñaari camp yi la. ñun ñëpp ay sénégalais lañu Balla sénégalais la Boy Niang sénégalais la banlieue bi lañ dëkk siggil nañu banlieue kenn ku ci nekk fa nga dëkk siggil nga sa waa gox supporters yi nañ dal bàyyi violence baaxul nañu dal sportif day uti ku sañoon booy uti da ngay am ndam mais suñu borom noppi na démb xam na kii daan kon ku ñu daan sa sportif rek gëmal yàlla ne dafa war a daan te na nga xalaat Balla jox na ay tàkkusaan ay mbër Boy Niang tas na fi yaakaaru mbër ba sonn yaa ko wax sànq tas na fi yaakaaru mbër boo yaakaar ni mënut a daan Boy Niang ñëw na daan ko ci doo xam ne doo comprendre sax ba mbër moomu day waaru waaw donc kon kenn ku ci nekk na nga dem stade tranquille dal seetaan lamb ji mu jeex ñu saafonte joxante loxo ku ne ñibbi man yaakaar naa ñiy def violence duñu ay amateur dëggantaan quoi. vrai supporter yi non defuñu ko parce que ñoom boo dégloo bu seen mbër daanoo bu neen interview dañ naan ku juum mooy daan nañ sama mbër waaye dana defaruwaat ñëwaat ci làmb. loolu mooy wax ji mooy yoon. merci waaye doo dégg mu ay saaga ak ay kii mais ñiy def violence nañ leen seppi teg leen na le bàyyi ñi gëm ñiy supporter mbër yi ak ñi nga xam ne ñooy amateurs yi ñu seetaan tranquille am na ñoo xam ne bu mbër bi ngay supporter bu bàkkoo sax nga kontaan da ngay ñibbi dootoo bëgg sax ci làmb ji dara waaw mais Boy Niang na def ndànk. yaa ngi insisté ci wax boobu ba tey. parce que ki muy bëreel moo doy waar. cukkuli lay daje. waaw ki muy bëreel maanaam bu lay xool tànk yoo yëkkati rek xam na foo jëm dala fay kar kon na def ndànk Boy na dal Boy Niang na dal bu amee erreur ci waa ji nag bu mu ko raté de bu ko raté bu waa ji del soité ba taxaw dina doy waar trop loolu daal. jërëjëf Iba Boy. waaw merci beaucoup. mel naanagoo ataaya. non naanaguma ataaya. saa yi mu fi jaaree war naa joxe àllarba de. waay bu da nga dof. yow sax nga fee génn. Doudou c'est mon professeur. c'est vrai de àllarba boobu dama ko joxe tey. buur bi nga ma woowee laa xoola bi nga ma woowee laa ne naa joxe lu dëgër. waaye du dëgër këj. naa joxe lu dëgër. jërëjëf gars yi kon ñu di leen jox dig taje man ak yéen sur Bprod Média.